Téléspectateurs Siweul TV ñoo bonsoir asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ànd ak yéen saa su ne si seen plateau Siweul sa talent nee naa la ni ñu koy defee chaque samedi fii dafay neex dafay xumb ndax dañu koy ànd ak saa su ne invité bu bees tàq waaye tamit duma fàtte sama naataango bi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi. Alaaji Mass daa mel ne tey dangaa am si sa tànk de kañ ngay bàyyi jooy yi nga wax ma lu la daal. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp ku seetaan Siweul TV maa ngi bëggee émission buy di Siweul sa talent émission bu neex. émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp. xam nga ni lii keneen kum doonoon doo ñëw mais mënumaa ñàkk a ñëw ndax nit ñi ñoo ma bëgg nit ñi ñoo bëgg Siweul. nit ñi ñoo la bëgg ñoo la famas nuyu sa fans yi lay seetaan. avant loolu sama dernière émission bi ma mujjee def maa ngi nuyu ñëpp nag gis naa commentaire yëpp. mais damay wàcc ci escalier yi rek weer yi wàcc dal sama tànk bi. nee naa la tekki sa weer yi nga bañ xam nga wax naa ne ko yéen ngeen di def naan weer yi moo leen neex ci Mass ok Mass doxal rek yow. di nuyu ñëpp ak yi ñuy dalal ndaanaan émission bi nga xam ne dañuy wëri ndaanaan yi nga xamante ni que nit ñi ñoo leen bëgg ñu leen di dalal fii tey ñu nar a dalal koo xamante ni xam nga ku ma la indil tey. nee naa la ndaanaan nga ma nar a indil de. ndaanaan mais avant loolu man jigéen ñi lan moo tax yéen. yéen bëgg prononcer man bëgg naa ko de ngay log R bi mais mu am fu muy yem. Mass da ngay tooñ. mais non tooñu ma la man yow taxoo may wax mais mu am fu muy yem. du jigéen gel bi une semaine laa ko doxaan gel bi dafa bañ une semaine. waaw benn guddi ñuy waxtaan gel bi nangul ma. gaaw na de ñu waxtaan tuuti daa bañoon. daa bañoon ñu waxtaan tuuti mu ne ma je accepte. kon looy wax mais dafa guddi woon jour boobu ma ne ko bébé bonne nuit. mais booy bi xoolal bi ma ne ko bonne nuit li ma tontu. lu mu la wax Mass wax ma lan la gën a wax. xoolal à tout à l'heure ni mu yombee à tout à l'heure ma ni waa. mais à tout à l'heure. Mass bàyyi ñu yaakaar naa loolu góor ñi tamit dañu prononcé Mass. ndax mais nga ni à tout à l'heure dafa yomb mais à tout à l'heure. dañ koy sa gel bi dafa bëgg nga gën koo nopp nag Mass. Mass nee naa la ni ñu koy waxee chaque samedi à partir de 18h30 dañuy ànd ak yéen ci seen émission. Siweul sa talent tey nag dañu indil gan gu bees. dañ koy bàyyi mu dugg si wala dama lay bàyyi. nga kii waaw tey ma indi ndaanaan. chaque samedi ma lay indil koo xamante ni que kenn dootu ko présenté. dëgg la nee naa la émission bi day dox ci bëgg-bëgg askan bi parce que nit ñi ñoo ko bëgg tey ma dalal koo xamante ni nii benn xale bu jigéen nee na ma. man kooku sàkkara yàlla bi moo may daaneel. Mass kookan la. nee na ma dama koo bëgg. est-ce que kon man sàkkara yàlla bi. nee na bu réewee man nee na buy seetaan ay vidéo TikTok am buy. kon man kooku askan bi ñoo ko bëgg nga kooku mooy kan. borom sapar. borom lëfër borom daraas bi. mbay sapar nga ñu indi tey kon mbay ñëw. ayca mbay ay waay loolu neex na. ñeel teru ma xool. indi leen ñu pelloo ay waay may loolu neex na. yéen waa Siweul génn leen nu pelloo ay waay déggal lii. ab télé dafay neex génn leen nu pelloo ay waay mbay. dee leen seetaan télé beey dee leen seetaan télé beey dee leen seetaan télé bi ab télé dafay neex waa Siweul génn leen nu pelloo. nee naa la ku seetaanul Siweul TV rate nga sa àddina. Mbaye Sapar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu soxna si. bàyyi yaa ngi si jàmm. waaye noo ngi sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. dama lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan ak sa fans yi. asalaamaaleykum bokki réew mi bokki bitim réew diaspora beeg ñépp maa ngi leen di siyaare. di am mbégte ci ñëw gi ma ñëw ci émission bi muy émission boo xam ni ndaanaan yi la di dalal na leen leer na ku fi jaar rek ndaanaan nga. loolu dëgg la loolu la yàlla leer loolu leer na. loolu moom mooy li wér. loolu leer na bi ku fi taxaw ndaanaan nga. maa ngi nuyu sama soppe yépp di ko jiital ci sama groupe WhatsApp ba fan sa club Mbaye Sapar ba. di ko teg ci loxol Xaadim Njaay mi président ba di ko jox ñépp. tubaarkalla. kon mbay kàddu yu rafet na ndeysaan. mbay ni nga mbay ni nga dugg see lan la mbay.
macha allah toj nga plateau bi de. yaa fi ne. man Mbaye damay faj. ay waay toj nga plateau xam bi nga àdduna moom. ñun lii la nit ñi am ci ñun. ndax la may wax ne stress bi dafa bari. nit ñi dañuy toog di wét di xalaat. dëgg la. léegi nga def loo xam ne nit ki day toog seetaan ko. fàtte lépp. ndax man li may woo ni ma sëñ bi man damay toog wéet am stress boo xam ne du ma xam fu ma jëm ak moom. damay jël sa vidéo seetaan ko rek fàtte loolu. moo tax may wax ne chaque jour nit yi yëngu. nañ koy gën di rafetal. dëgg la. di wax loo xam ni ñëpp a ko mën a seetaan maanaam lu tegginu loo xam ni. dëgg la kilifa yëpp a ko mën a seetaan. mais avant loolu damay ñëw ci Mbaye sama benn xarit moom nee na da nga koo neex moom nee na boo réewee day kontaan ngir yàlla doo ma may ree bi rek ngir yàlla nga ree jël sàkkare yàlla bi waaye kenn du siiwal kenn du ñoom. kenn du ñun nee naa la kenn du ñun Mbaye Sapar tey moom la ñu invité fii ci suñu plateau siiwal sa talent. nee naa la ñëpp xam nañ ko ci rawatina li nga xam ne moo di TikTok. ma nga fay toj ma nga fay def ay xeeti baaxam Mbaye soo ñu mën a wax kan mooy Mbaye Sapar. Mbaye Sapar man Moustapha Mbaye laa tudd. juddoo xaayra yaroo fa sama waajur mi ngi tudd Soxna Nday Seck. sama baay mi ngi tudd Serigne Afia Mbaye mi daan dawalal Sëñ Fàllu mooy sama baay. Mbaye Sapar gi nag li ko indi mi ngi jóge ci sama papa Moustapha Cissé Lo muy ko baax koo xam ne koo ma xam rek xam nga ma ak moom. jamono yi corona bi doog a ñëw dama dugg këram rek di ko nuyu fekk mu toog saal bi mu ne ma Mbaye xoolal bu ma fontoo baal sa sapar ju bari ji yow corona bi fu ne nga lëfër jëf fa bu xoolal sa loxo bi bu ma nuyu de na nga toog noonu rek ñu dangal moom Cissé Lo ci laa jëlee baatu sapar bi nag ndeysaan mu dem ba àdduna bépp xam ko ndeysaan kon Cissé Lo mooy borom sapar. moo ko moom de moom la jóge de. moom moo la tuddee sapar. moom moo tuddee sapar. moom moo la tuddee sapar. nan nga def ak Cissé Lo ba tax mu jël tur boobu noonu di la ko jox. Moussa Cissé Lo danoo ànd daanaka mën naa ni 10 ans sax laa parce que 2007 la ànd ak moom booba mi ngi ci Ablaye Wade. loolu yàgg na. maa ngi doon suyee ci moom rôle garde corps. loolu laa doon liggéey ak moom. mu doon nit ku baax. koo xam ni maanaam xol la ko nit la génnewul xol. boo ko seetaanee image rek mën nga koo waxal lu ne. mais boo toogee ak moom ngay xam ne nit ku baax la. ku am yërmaane ci doomu aadama. moom ci loolu laa doon liggéey ci moom daal wàllum garde corps. mais ba tey Mbaye damay dellu si est-ce que yow yaa ngi ci Moustapha Cissé Lo ba léegi garde corps boobu nga doon doxal wala léegi néewatoo ci. Moustapha Cissé Lo day garde corps bi moom daanaka kiyatuma ci parce que def naa formation bi am naa diplôme international garde corps. yow Mbaye yow mii. waaw. ndeysaan. mais nit amul lu dul waajuram. sama waajur terewuma ko sax mais boo daan dem mission daanaka du nelaw. day xalaat nangam ak nangam parce que risques yi ci mën a nekk ak yooyu ci nekk. moo tax daanaka kii yu koon moo tax ma arrêté ko lu baree bari yëngootuma ci. Mbaye sa parcours boo ñu dee wax sa parcours lan nga ñuy wax. parcours. say jaar-jaar ba nga kiiyee ba léegi nii. maanaam jaar-jaar ci wàllu sa comédie parcours wala maanaam ba nga kiiyee ne nga nekkoon nga garde corps ak yooyu à part loolu donc nga nekkoon man nag wala sëñ bi soxna sama métier bu ma ko limee fii la ni fanaan de. man danga ñu ciy tënkal quelque rek. man métier mu ne jaar naa ci métier mu góor di def. lu dul sàcc. def naa ko. danga ñu ciy may tuuti rek. man def naa menuisier. def naa teer nag yaa aw ma fa weer na damaa ñëwoon sama baaraam bii. nga daal di bàyyi. yaa ngi dégg. def naa peinture. peinture maa ngi ko doon defee ci ku naan Matar Xule. moom itam bi ma doonee ko ne dama xawoon a sikk. ma xaw ma lu ma defatee mu ni ma dangay toog nga dallu tuuti. dallu boobu nag ca la ma doxee dàq. daal lay dàq nga ma def bàyyi peinture ba. def naa marché ambulant. marché occas bi daan naa dem. booba lan fay jàmb carotte yi paan boo jàmb fukki dërëm.
su ma fa jàmbee lu toll fukki paan ndeysaan muy téeméer ma dem ñibbi téeméer nga dem ñibbi. loolu def naa ko ba tey def naa minebar moson ngaa bu gii am na sànce bu dend ak kii bi damay bañ a def publicité bi ndeysaan foofu ñuy jaayee kii bi waaw. am na sànce bu fa ne minebar naa fa ba sànce ba mat ni dima fay journée 1500 jamono yi coupe du monde 2002 ndeysaan loolu rafet na ba tey mbay waaw mbay yow ndax da nga daan jaay comme jënd ak jaay damay jaay ba léegi damay jënd ak jaay ay parfum laay jënd jaay parfum ngay ay jaay parfum waaw ay parfum ngay jënd jaay kon parfum yooyu war nga ñu cee. mais mbay vidéo yi ngay def nit ñi bëgg ko waaw nit ñi di la seetaan di ree ndeysaan des fois damay gis ci biir vidéo yi ngay def ay publicité est-ce que loolu dañ la ciy fay wala publicité yi da nga koy def da ngay dem fenn def envoyé non amul benn pip boo gis ma def ko wax ci lu ñuy jaay dafa yun ma kon mën nga wax ne publicité yi dañ lay fay. publicité bu ma def laa wax ngeen gis ko ci TikTok wala Instagram dañ may fay mayuma benn vidéo publicité vidéo yi may daal mooy sama soppe yi comme dama am anniversaire dama am yooyu moom garaaw mais vidéo bu ñu gis ma di ci wax lu ñuy jaay dañ may fay nga nekk ndax sa TikTok boo duggee gis nañ fi ay vidéo yu bari yoo xam ne da ngay def publicité. waaw dañ may fay mayuma ko de na wér mbay sa diggante ak Aziz Aly Ndiaye nan la demee parce que mbay man mbay li ma jaaxal ci yow mooy mbay li ma jaaxal ci yow mooy mbay maam nan nga mel ak Balla Gaye mbay mel ko boobu xarañ loo mel ko Aziz Aly Ndiaye nan nga mel ak ñun ñu baax ñooñu ñun ñooñu nga xamante ni que maanaam ay boroomi alal lañ daal boroomi daraja lañ nan nga mel ak ñoom noonu nan nga def ba mel ak ñoom noonu vidéo yi la wala avant loolu da ngeen amoon connaissance ndax li nga nekkoon garde corps du Cissé Lô non Aziz Aly Ndiaye sama benn xarit bu naan mbay guy gi muy bëre moo ma boole woon ak moom ma defaloon ko benn vidéo ca la suñ kóllëre tàmbulee mbay guy gi muy ko baax maa ngi koy siyaare baax di siyaare Mot Lama ak Babacar ak mbay ñoom ñu ngi pérésen foofu lañ liggéeyee muy sama xarit lool moom ma booleeg Aziz Ndiaye waaw Balla Gaye moom it comme noonu rek benn xaritam sama benn xarit Moustapha Seck ma mu nuyoo ak moom parce que man golf fi may nekk ak kër Balla Gaye sorewut mais avant loolu nag dama ko doon xaw a bége di seetaan ay combat man nañ ne mooy sa fan su kon. waaw di ko sob tubaarkàlla moom suñu connaissance foofu la jóge ko tey mbay pourquoi maam ak Modou Lo Modou Lo parce que dama dégg ñu ay rumeur ñu ne mbay tabaski bi Balla Gaye moo ko jox xar ñu ne Modou Lo moo ko jox xar foofu nan la affaire bi demee tabaski gi moom maa jëndal sama xar bopp maa ko jënd ci sama xaalis kenn joxuma xar kenn kon loolu ay rumeur la yu ay rumeur la rek kenn joxuma xar maa ko jëndal sama bopp at mu jot xar maa koy jëndal sama bopp maay wax ba daral tànnum xar waaw kon daal loolu ay rumeur la ay rumeur la na ko baax lan moo tax nga jékki-jékki def li nga xam ne moo di TikTok moo dogalub yàlla jékki-jékki di def say vidéo nit ñi di la seetaan waaw dogalub yàlla la rek ndax man ku bari woon kersa laa ba léegi nii may wax ak yow sax moo duggee ci mbooloo daanaka du ma kii mais day dogalub sunu borom boo xam ne destin la sunu borom def ko ci man nga xam ne ala kulli yàlla dama koy def loolu la yàlla dogal parce que li fi ak yaa ngi dund lu fii ak yaa ngi dund bul ni nangam mënta ne parce que sunu borom moo yor programme boppam ku sañoon nu la neex ngay mel mais nag sunu borom mooy dogal ni kii lii la war a def lii la war a mais bi nga ko njëkkee def lan nga yëg da nga ko def rek nit ñi commencé la seetaan nga daal di continuer wala da nga jékki-jékki woon rek yàgg na maa def vidéo waa kay dafa dem ba vidéo yi tàmbalee bari nit ñi xam ma mais yàgg na maa def vidéo mais vidéo yi nga def yëpp mbay ban vidéo moo la ci gën a marqué ci vidéo yi nga def mu leer na li sentir nga ci buzz nit ñi di la ci woo fu nekk vidéo bi la gën a marqué ci say vidéo TikTok bi ma njëkk a def ku wóor fa bi la ku wóor fa bi dóoree gars yi dóor yi metti yi ma ne policiers yi wax dëgg yàlla def nañ seen liggéey ñu ko waree waaye ngan la waaye ku dóor nañ ko bindalu këyit ndax ñaari dóor day metti daan nit nag danoo dëgër boobu dee leen teel a fatu te mën laa dóor nga génn dóoraat li problème bi mooy da ngay xool ku jógee corniche Guédé war a jëm Mbàkke ñu dóoree ko corniche Guédé mu lëfari dégg nga man ba ci rompeeb jumaa ji fekkaat fa gaay mu sànjang ba ci rompeeb ba la jël gaar Dakar fekkaat fa gaay te jëm Mbàkke sa loolu
xoolaat démarche man dama ko wax démarche ni lii daal naa ko dimbalee gars yi. nan naa metti kuy dóor daal nañ la bindaloo këyit weer na ni kii moom dóoral nga ba noppi na ci moom. doon nañ ko ba pare nga nekk benn tiktoker bu mag boo xam ne nit ñi ñi ngi am say abonné par tiktok ñi ngi lay aimé say vidéo yu bëree bari ñaata abonné nga am tiktok. fi mu ne nii maa ngi 42 200 abonnés. 42 200 42 200 waaw. lan nga découvrir bi nga commencé nekk tiktok. tekkil ma baat boobu. maanaam bi nga nekkee TikTok lan nga commencé gis ci nit ñi di la wuyu si ak leneen ak leneen. maanaam mbégte laa ci am. ndax lépp looy wut rek mi ngi ci nit ñi. képp ku dox naan faalewuma kenn loolu dafa koy wax dof. ndax man bi ma ko tàmbaleeg léegi am naa ci connaissance boo xam ne musuma ko am sama dund. te bu doon TikTok. doo ko ci am du ma ko am. gars yi daan naan ma mbaa TikTok ñu ngi lay fay mu leen man TikTok maa leen war a fay man. man maa war a fay waa TikTok. parce que lim ma xamale ci adduna bii laa la adduna waxuma lay Sénégal kii adduna. ndax ñëpp dañu bari dañu ñëpp seetaan fii ba Makkatal mu karam am naa fa koo xam ne moo seere lëfar jën. ñu ne ko Fall àjjana Modou Fall àjjana. foofu nga xam ne mooy Makka. Makka laa la wax. xam nga gars yi nag seeral na leen fa ne waaye Makka. kenn séeréer leen kenn séeréer leen fa wooy loolu rëy la ci biir yaa ngi mbay dafa am lu ma dégg ci mbay. waaw mbay ni mu oyofee. mbay ni mu yaatoo mais mbay damaa dégg ñu ne. ay rumeur la mais dama dégg ñu ne. mbay armation la est-ce que dëgg la. armation mos naa ci rek. mos nga ci. tuuti rek ñaata nga ci nekk ñaata lan. non man roue supérieur laa arrêté woon. maanaam boo jàllee roue supérieur rek ceinture noire ngay dem. waaw foofu laa arrêté woon. kon yow daanaka àgg nga ceinture noire. waaw xam nga dama ko passé wut. xam nga ñu wax ay ceinture moo leen neex. dem takk ceinture. mais formé naa ay nit ba yóbbu leen ñu takk ceinture noire. loolu te man takku ma ko. fan la loolu fii la wala. waaw fii maa ngi ko doon defee club Baye Fall gi. waaw Baye Fall gi Saalu Ibra Mbaye. foofu noonu nga ko defee woon. mbay nan nga mel ak Cheikh Abdou. ndax yow yaa ngi dëkk Xayra Cheikh Abdou dëkk Xayra. en même temps dama gis benn vidéo yéen ñaar ngeen di def. mu ne la du ma la mas a fàtte du ma mel yow la. Cheikh Abdou nogum. borom nogum. day sama rakk. di sama xarit. démb rek taxaw na daanaka une heure de temps te boobu oto la yoroon di dem. damaa gis rek wàcc nga xam ne taxi boobu dañ ko mujj libéré mu dem ñu taxaw fa di waxtaan. parce que ñun ñoo bokk dëkk Touba. ay ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka loolu ay wax la. maanaam Serigne Baye Jaxat dani buur yàlla kat dafa yaa te ku nekk ci xaj. te kenn du laal sa morom lu xat du yàllaati. kon man ak moom ak dadi motoog kii Baye Lat wéjji ak Diop Fall numéro 2 moom fi Dakar la féete ak Baye Neene Dakar la féete moom. ñun ñoo nekk fii ci tund Bawol bi ak Saal Bawol ñoo nekk fii di doxal aar bi te li ma bëgg mooy ñu gën koo rafetal ndax kenn ko ne nit ci sa wërsëg da nga ko jot te ñoom ñooñu ñu ngi koy rafetal bu baax a baax. Cheikh Abdou sama xarit la. nit ku baax ba bi may ñëw rek ñu ngi déggante ci nit ku baax la ñu ngi koy nuyu keroog moom la ñu dalaloon ci suñu plateau bi macha allah fan yëpp kontaan macha allah kii di ko commentaire yi. Sapa ndax am na soxna. am naa soxna man 2007 laa takk soxna. 2007 nga takk soxna. 2007 waaw. fi ne nii dañuy gis boo nekkee commencé siiw di am yenn yooyu àgg da ngay gis xale yu jigéen ñi di la topp ndax yooyu am na ci yow man topp man damaa ñaaw man man moom na wér. non mbay bul wax loolu mbay maa ne la sànq fii. sëñ bi. xale bi ne la yaa koy daaneel boo réewee waaw mais mbay avant ñu continuer. mbay est-ce que ragaloo madame. maas kenn topp man suñu borom la raa ragale. kenn topp la man xoolal ku may topp di ma bëgg man. maas ci sànq ni maas wax na ko nee na moom am na xaritam boo xam ne moom dalaa sopp ñàkkul ne am na ñeneen ñu lay topp jaal wi la sopp jaal. di jaal li sax la yàlla la mbay li dafa rafet li dafa doy waar. ndeysaan bii du ma ko fàtte mukk maas. jaal bi. yow maa ngi def karaade. dama cay weq waa mu jële weqam bi rek. ma koy siyaare baax tur wala fàtte sama xarit la. waaye safoon na daal accident de travail. safoon na daal kon mën nañoo wax ne mbay am na soxna xale jigéen yéen. waaye nag maas.
xam Moustapha Gueye ñi ngi naan mos naa bëree ban dóor ko. waaw bëñ bi dañ. te teewul daa continuer la làmb ji. man dama continuer combat bi. yow da ngaa continuer dama continuer combat bi ma dóoree bu wér ma ne bëñ bi yaa nga nag taxut ma arrêté combat bi. mais yaa jëloon kii bi yaa jëloon victoire bi wala. dama koo gagné itam. da nga koo gagné kenn du yow yaay Mbaye Sapar Sapar. kon Mbaye da koo gagné wala waajee ko gagné. loolu damaa gagné. Mbaye nee na moo gagné moom moo wax moo gagné. mais waa ji ko jox jaal bi moom tamit. moo jël yow yow bu fekkee ne yaa ngi ñuy seetaan ñu ngi lay xaar say commentaire nga wax ñu ba xam yaa ngi Mbaye kan moo gagné fii nii Mbaye. damaa gagné de. Mbaye yow yaa gagné. TikTok comme yaa ngi wax ne yaa ngi def ay publicité ci sa kii bi ndax am nga yenn publicité yoo xam ne ñi ngi liggéey yoo xam ne ñu ngi la koy proposé. ay liggéey. comme ay affiche ay publicité télé et tout ça. non yooyu amoo ko moom. mais avant loolu tamit Mbaye. ah Mbaye pourquoi yéen ñi nga xam ne ay artistes ngeen. te ngeen nekk fii ci diwaanu Touba fii ci diwaanu Bawol. waaw yéen pourquoi ngeen dajaloo def benn affaire parce que man dama jàngee ci yéen benn affaire boo xamante ni que ay Dany Mouton ñëpp dama jàngee ci yéen benn affaire dëgg la man yow sama papa nga sax ci man. gaa yëpp samay grand frère lañ dañuy déggante tout le temps xam nga mais pourquoi ngeen dajaloo def benn affaire yéen nga xam ne ay humoriste ngeen. maanaam yow da ngaa lox sunu laaj. mbaa du da ngeen cee nekk programme boobu ñoo ngi ci. man ak Dany Mouton si Abdou. am na lu ñu togg. kon loolu nar naa neex. am na lu ñu togg lu doy waar. nar naa neex kon. loo xam ne bis bu génnee fii. ngeen xam ne. ay ndaanaan te dañuy sot ñun doomi Bawol lañ te dañuy sot. waaw am na lu ñu togg loolu day ñëw. da ngeen di sot li ngay di dund lii nga xam ne mooy TikTok nga ci kii nii ndax mas nga ci dund loo xam ne daf la metti TikTok. ndax ñàkkul ne léeg-léeg di nga gis ñoo xam ne dañ la ciy saaga ñii di wax leneen ñi naan arrêté li ngay def parce que amoo kii bi ñu commentaire yu ne nga ko ciy gis ndax mas nga ci dund lu la metti. maa ngi sant yàlla nag bu wér. man samay commentaire sax bu fekkee dugg nga sama TikTok loolu du ñàkk mais ay benn la ciy doon lu bari. parce que man dama dul def luy déranger nit ñi. xam nga ñooñu ñooy def TikTok di saagalu seen bopp. parce que wax loo xam ni kilifa mënu ko saaga kenn mënu ko seral man même lépp sax bu dend ak saaga dama ko def. dama koy moytu. parce que ñun Touba lañ dëkk. waaw Touba lañ dëkk. xamoo ki wax li fu mu dëkk ñu ne Touba. waaw loolu képp ku dëkk Touba war nga ko jom. war nga koo dawal sa bopp ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Touba. te ñun ay nit yi jàmm lañ. te nit parce yi que jàmm dañuy def kaf la nit yi jàmm waaw. defuñ leneen quoi dañuy kaf la ree. jàmm ngay woote. wóoroo wax lu ñu gaañ kenn. même sama groupe WhatsApp ba ma yor dama ko ci wax. kenn du fa dugal vidéo bu mu tooñee nit. kenn du ma saaga kenn du ma xasaati kenn du ma xuloo. ba danoo roote ci loolu groupe ba mën naa ne groupe yi gën a yaru ci réew mi. ci la bokk groupe boobu ci la bokk. mais Mbaye yow da nga concentré wu ci TikTok bi rek wala am nga Instagram wala YouTube. am naa Instagram am naa YouTube sama Facebook mi ngi dox. lépp Mbaye Sapar Sapar moo ci nekk wala. non bu dee Facebook bi Moustapha Mbaye moo ci nekk. mais dama gis yéen maanaam comme ku ci mel ni yow ak Cheikh Abdou ngeen xaw a nuroo ay termes comme ay sapar ak nugum presque différence bi yéen a taamu loolu wala nu mu fa demee noonu quoi. moom nee na Cissé Lo moo ko jox moom. Cheikh bi mooy borom nugum ak forox lay. ngay ak ngay man lëcc jeeg. ŋaatar jeeg siwir jeeg dara jeeg ñasaw jeeg dokor jeeg fala. yaa ko moom. waaye kenn siiwal ak yoll ñi ci dolli ko lépp. lépp yooyu noonu yaa ko moom. ndeysaan bàyyi noonu. lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoo ngi fi nga xam ne moo di Bawol yéen a ngi wax sax yaa ngi wax sànq ne am ngeen lu ngeen di waajal yéen ñi nga xam ne ràññee nañ leen fii ci Touba ngeen di def comédie. lan ngay xaar ci seen yooyu noonu. li ma leen di digal mooy. comme li ma wax léegi rek moom laa répété nit lu àdduna di seetaan parce que vidéo boo ko defoon léegi nit jot ko Amérique. voilà kon na doon lu ñëpp mën a bokk. dëgg la. loo xam ne kenn du ko seetaan di ci amul naxar wala yooyu parce que ni ko maas waxee ñun ay nit yi jàmm lan. ay nit yi jàmm lañ. ay nit yi jàmm lan kon nan di woote jàmm. moo gën bañ a bokk ci gone yi di lëfër yi taali pono gën lu ne ñu dugg ci. di moytandi ko lu bari. parce que image dafa garaaw. image moo doon loo xam ne day dem ba say sët. loo fi def ëllëg dañ koy tegal say sët fii ñu di ko seetaan. mais Mbaye ni nga mel ak tuddukati turu yàlla yi ni nga mel ak jàngkati xasida yi parce que man gis nañ nga dem ci sëñ Abdou Karim waaw damay dugg ni lan la lu waral loolu maanaam ni nga mel ak jàngkat yi des fois damay gis nga ànd ak ñoom say xarit lañ
wala da ngaa nekkoon ab jàngkat wala nu mu fi demee noonu pour askan bi lay seetaan mën a dama juddoo ci dëkk bi man Touba. fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa defee lépp jàngkati xasida yi ku mën a doon ci dëkk bi ak boo génnee dëkk bi ku mën a doon su ma neexee dem sa kër toog fa ba heure ma neexee ma dem nii parce que jàmm laa seex ak ñoom waaw dama daan yëngu ci xasida yi maa ngi daan ànd ak Ousmane Diouf Ousmane Diouf men rakkam li mu bokkal benn bàyyi non dama daan aw rakkam li mu bokkal benn bàyyi mooy sama soxna maam say Diouf maa ngi koy siyaare moom it di ko sant di ko gërëm maam say Séeri Mbay waaw Mbay Sapa Séeri Mbay Sapa ñoo ngi ci 15 ans de mariage macha allah loolu daa la Moustapha yi ndeysaan moom jigéen ñoon dañu kii rek jékki-jékki lëfëri takk seeni bagage dem seen yoon moom mosu ko cee fekk moom ak Mbay ni mu mel nit ñi tamit nit ñi sopp ko te man li may gis nii ku soof laa ku soof ku lëj le te maanaam lëj le booy wër ku lëj le rek jàpp ma jàppal Mbay lu ne laay def ay teewut lépp dama ko muñal parce que Serigne Touba maa ngi koy sant di ko gërëm waaye kenn du siiwal di ko ñaanal kenn du ñoom ndeysaan ñoo ngi koy sant di ko gërëm moom it madame Mbaye Sapa Sapa madame Sapar Sapar madame Sapa Sapa mais madame Mbaye Sapa Sapa rek xam nga suñu plateau bi kenn du fi ñëw te laaj ñu la sa pire bêtise bi nga nekkee xale les permettises tekk ma pire bêtise maanaam li nga def loo xam ne sa heure boo ko xalaatee rek bi nga nekkee comme bi nga juddoo ba léegi ne boo ko xalaatee rek ay ree daf lay jàpp non gone ko ci yàgg dof li mag ñu naan gone ko ci yàgg dof mooy dëgg man damaa sikkoon sikk da nga ko defoon loolu sama yaay demoon na ba bu nit ñëwee ne ah dafa mbay nangam mu ne mama de nii ma la tuma dara mais nag loolu gone la quoi tooñ xeex xuloo maa ngi fàttali bi ma gën a métti sama adduna nga xam du ma ko fàtte booba maa ngi jàng menuisier ma romb ab bank fii ci mbal gii banque bu rafet ma barkeloo nga jël ko waaw tey danga ko faa romb rek dama ko romb rek banque bi tege ma barkeloo ko dar ko indi ca kër ga jaay ko sama benn mag kana mbay no yow barkeloo ko yaa ngi dégg banque ba maa ngi ko jaayoon fanweer sama yaay ni ma sama doom ji de jàmbar yaa defar li ma ne ko maa ko defaroon daa di jaay banque bi benn bis café yi jigéen ñi daan def ak café xew suñ kër borom banque bi ñëw ca kër ga ñëw rek daan ne lee man de sama banque ba nga doon wër a ngi man ne musiba am na de nga ni daloo ci mu daal ne banque bi sama yaay ni ko déet banque bi Moustapha ko liggéey mu ne liggéey banque bi maa ko moom sama yaay daal di jël banque bi jox ko bàyyi ma ci biir xam nga maire bi daa li naan jigéen mënta yor góor ay wax la ma daal di teel a tëdd nag bi ma tëddee ca rondal ga laa dugg bañ maire bi gis ma waaye bi nelaw yi neexee nag sama tànk bi génn ci biti yow daal da nga jékki-jékki rek seen sa tànk ci biti yow seen sama tànk bi ci biti maire bi ni ma yóot dóor xoolal sama léegi lii maas lii heure bu ma ko làmbee lii jëla jóge aw yat la ma wér aw yat la ma wér barke sëñ ba ma ni dar moo tax nga am waaye maa ngi koy sant di ko gërëm nag fi mu ne bu ma romboon téeméeri junni jàmbur sëriñ joo xam ne fa laa koy doo ko laal du ma ko laal ba léegi dootoo laal yi fi jàmm bay macha allah loolu yar la suñu maam jooju wala suñu yaay jooju kon ñu ngi koy gërëm ci loolu ñàkk sikk laa ko tuddee ñàkk sikk bu baax a ngi noonu macha allah ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Mass lan nga danga may may tuuti ambiance ci plateau bi mais man gis nga man dama nangu man jigéen ñi man yéen laa àndal mais tey doo ñu bàyyi mais non non gis nga jigéen man en tant que jigéen yow nan ngay yoree 1000 francs dem marché di jënd benn body yow 1000 nga yor ak waa ji ne la 1000 francs la body bi jar doo ko jox waaw mais est-ce que mais di waxaale am na fa femme bi am na fa 1 heure de temps di waxaale ak waa ji waale bu bëggaatee leneen nag body bi la bëgg 1 heure de temps la fa def di waxaale ak waa ji ne ko 1000 francs laa jaayee body bi ndaw si ne ko 1000 laa yor léegi ñu dem ba ci yàgg ndaw si ne ko xam nga grand léegi nu ñuy def léegi teggil ma francs yi bu teggee francs yi xam nga lan moo ciy des man Mass danga may rey daanaka émission bi mi ngi ci waajtaayu jeex bi dañuy bàyyi rek Mbaye Sapa Sapa mu wax ñu lan mooy projet fii ne nii lan mooy sa projet sama projet mooy yóbbu aar bi fu ko nit musa yóbbu ndeysaan tund Bawol bi loolu mooy sama projet te loolu day am ndeysaan yal na ko yàlla def man ngi bàyyi rek amiin danaa ko yóbbu fa ne bu soobee Serigne Touba incha allah
maa ngi am mbégte ci ñi may seetaan ndax dama léeg-léeg nit envoyé ma audio jekki-jekki waa mbay sama audio bi doo ko tontu ma ne ko sëñ bi maa ngi jéggalu ñun li ñuy def defaluñ koy xar defaluñ koy bëy defaluñ koy nag yéen nañ koy defal bu ngeen ko neppee seetaan rek ñu bokk parce que dama koy wax chaque jour artistes yi nan bàyyi ku ci ñaari nit rek ñett xam nga commencé piis wala nit woola doo ko wuyu yooyu mooy lan yow nit ñee la fi nga nekk nit ñee la fa yóbbu yóbbu fa nit ñee la fa yóbbu nit ñaa la fa teg ñoo la fa bàyyi te billaahi ku baw di lëfari di bu la nit ñi woo nga dina bañ a jël ak yii bu la nit ñi bàyyi nga xam ne doo dara fii nu fii nit mel rek nit ñee nan fonk nit ñi ñuy seetaan loolu moom dama noonu dama bàyyi ba ñëw fii nga xam ne fii la lépp siiwee nga wax ko fi ma waxee ko fi waaye tamit duñu tëj te jaaruñu suñu actualité nee naa la gan gu ne dinañ ko laaj dara ci li nga xam ne am na ci semaine bi muy homosexuel yi nga xam ne gisoon nañ leen 25 garçons yi nga xam ne dañ leen a fekk ci benn kër tekkal ma homosexuel ak maanaam 25 garçons mbay dag may rey man 25 garçons ñaar fukki xale yu góor ak juróom yoo xam ne ay xale lañ ñu fekk leen ci benn kër ñuy def mariage ñoom ñaar maanaam borom ñaari tur yi maanaam góor jigéen waaw borom ñaari tur yi loolu ay nattu suñu borom la waaye damaa xam ne jigéen ñii tubaarkal la nga xam ne kar masàlla suñu borom tarawaaye ba fa def nga bëgg a sëgg ci góor non loolu nattu la cam maanaam maa ngi leen di ñaanal képp koo xam ne nekk nga ci yàlla na sunu borom dëpp soppi la ba loolu nga génn ci ndax loolu moom damay nattu suñu borom la waaye jigéen ñii taaru buy bëgg a dee la macha allah loolu rek damay jàpp si taaru buy bëgg a dee maa ngi ñaan daal suñu borom dëpp leen ndax yaakaar naa bon xanaa kenn bëggu ko bon parce que dafa am sama benn waaye boo xam ne da daan yëngu ci wàllum naan benn bi dana togg muy jooy ma ne ko looy jooy mu ne ma damaa xam ne ni ma mën a sama métier te lu ma yor dem Mbàkke gi naa ne ko sàngara daal loolu lu ma métti la même am na benn booy fii ci réseau bi dama koy tooj ni koy xanaa bëgg a bàyyi sàcc mu ne ma kay ma ne ko dana am maaraab ma la yóbbu da nga ko bàyyi dama doon kaf ak moom ma fàtte ko dem benn bis ma romb ko sama moto mu daw dab ma ni ma grand xaaral ma doon wax da nga ko fàtte ndeysaan mu wér ma nit ñii ku leen orienté tuuti ñu bàyyi ko mais Sénégal dañuy gaaw a sànni nit bu nit tàmbalee def ay ayib rek ñu bandone ko wala nit tàmbalee wéradi xel ñu sànni ko Sénégal loolu nañ ci góor jigéen ak li nga tëkkale bokkul góor jigéen moom su bawul ma ko waaw loolu ak bon la góor jigéen moom ak bon la góor jigéen tax na suñu borom tukkal ab àdduna moom nañu ci yàlla góor jigéen moom li ñu war a def mooy jigéen ñi ni ñu rafetee ni ñu taaroo taaru ba maanaam xamalal la maas njiitum réew mi ci war a jël ay matuwaay góor jigéen gun jàpp tëj la maanaam sa ngiirug dund nga xam ne yow dootoo génn sa dund su yàggee ñu bàyyi ko de bu yàggee ñu ba ko wala ku jàpp duma la tapp la buñ tàmbaloon di leen tapp léegi ñu ba ko ni di tapp ni ñu def xar yi naar yi ni ñu def xar yi li ñu def tapp ñu leen di tapp pour ñu fontoo dañuy ñëwaat lëfari sëñ bi dem leen ci jigéen ñii takki leen ci jigéen ñaa ngi fi bëgg a sëy kenn amul jëkkër kon dem leen ci jigéen waaw leen di fontoo te ñoom ñëpp ay xale lañ li ma ci metti muy wane ne dañoo amul ñu leen orienté rek mais bu ñu leen orienté dinañ jël ci yoon bu baax yàlla leen suñu borom soppi gis nga maas bu ma jaaree fii ci réseau bi sama yaram day daw ay xale yu ndaw yu toll nii ñaa nga yore moo tax de gees bay tërëf mais loolu maa ngi siyaare waa Touba ca kanam kenn du ñoom li ñuy jëf ci dëkk bi Serigne Touba gis nañ ko murid yi gis na ko man li ma bëggoon mooy tabax ngandam daara joo xam ne lépp bay am ci biir ku bëgg a jàng menuisier da nga ko jàng ku bëgg a jàng téer ku bëgg a jàng mécanicien nga xam ne doo ko génn fii ak mokkaloo alxuraan
mokkaloo sa métier doo ko génn. Touba ca kanam daal maa ngi leen di ñaan loolu. waa gone yi bu ngeen coppati yëpp ko. xam naa Galas Ndiaye dina la seetaan wala kooku nga xam ne moo di Abdou Fatah nekk Abdou Fatah Gueye sama xarita incha allah dina moom daa bokk ci siiwal. waaw waa Touba Technophilis ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. loolu daa bokk ci Touba ca kanam mi nga xam ne mooy fa doo dugg Touba ca kanam te nuyu ma Mati Dia mi nga xam ne mooy nekk foofu ca Touba ca kanam nekk ku baax macha allah nee naa la moom it bokk na ci siiwal nee naa la siiwal ñi ci bokk dañoo bari waaye tamit dañuy nekkaat ci actualité ba léegi nii actualité te ni nga ko waxee noonu ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf léegi te bari woon na gars yi di ko wax ci réseaux sociaux yi mu am lu mu wax mu ne moom day def l'amour bu amee jëkkër chaque jour day def am l'amour ba nit ñi di ci commentaire ñii ne ko li nga wax baaxul ñii ne dafa direct parce que am nañu ko ñoo xam ne dañ ko fi doon jiiñ li nga xam ne moo di lesbienne ñu naan moom bëggul góor jigéen la bëgg maanaam bëggul góor jigéen la bëgg léegi moom mu ne dafa bëgg góor te chaque bu amee jëkkër chaque jour day def l'amour moom loolu dégg naa ko waaye li ma koy ñaan comme que moom porteur de voix la suy waxati muy sóoraale ñi koy déglu sóoraale ak njabootam ndax man duma ko yërëm ak njabootam laa yërëm dëgg la ndax nit bu fekkee da nga am ay doom boo waxee leen li aussi am ñu lay déglu boo waxee leen li ñu dem école di jàngi wala dara ñu leen seen yaay di moo fi wax naa nga ma koy yooyu na koy moyu xam naa ni wax moo gara wax moo doon loo xam ni Serigne Abdoulaye nee na boo ne dama ne ñu ni raw nga buum teg da ngay wax ba yeew sa bopp wala nga wax ba yeew ñi ngay waxal dëgg la kon na ni gën a góorgóorlu kuy waxati nga xool li nga wax bu baax a baax a baax kuy waxati nga wax lu baax a baax El Hadji Mass am nga looy waxaat ak waaw Mbaye Sampa wala Mbaye dama koy nuyu ndeysaan bi ma ko woowee ne ko waa siiwal dañ la soxla tegu ci baat muy nit ku baax te bu ko neexoon mën na ko ci bañ a fekk ndeysaan mais dañu ma siiwal ñooy siiwal ñëpp te ñi ko soxla bari nañ tamit damay dem xol kon ñun nee naa la siiwal mbay kenn du siiwal kenn du ñoom da ngay reetaan bay bëgg a dee bay jooy man am na ku ne ma xoolal émission bi dafa waroon di am chaque jour ma xaaral ma may la paa bi ku gëm yàlla la nag mais dafa dugg ci oto bi def soog bi oto bi defee soog bi metti nag muy defal nit ñi naan gëm leen yàlla moom xanaa kiyul moom gëm leen yàlla nit da ngay nangu dogal léegi nag bi mu jëlee weer yi tàkk weer yi barase ku jàll mu jëlaat tàkk mu barase ko ndeke nopp yee dem mu ne yuuxu leen dama moo doon teere nit ñi yuuxu nga xam daa mujj naan yuuxu leen di commencé ni dara waaye looy xoole doo yuuxu ndax nopp yaa wadd bu takkee bee rek moom daa yaakaaroon ne moom dara kiiw ci moom ndekete nopp ya dañ na Mbaye Sampa nekk nit ku baax ni ko Mass waxee bi ñu ko woowee dafa bàyyi temps bépp te ñi ko soxla bari na ñëw ba fii nga xam ne mooy émission bu baax bi siiwal sa talent ànd ko ak ñun Mbaye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la bàyyi nga tàggatoo avant Mbaye di tàggatoo léegi damay nuyu ki nga xamante ni que moo ma solal ay waay Khelcom Couture kenn du ñoom macha allah kenn du Khelcom Couture abiyé na la de waay nee naa la mooy bu baax bi fan la nekk nekkoon na ma ñawal man mii bu baax kurnisu daara la nekk Khelcom Couture maa ngi leen di bëggee ndeysaan nit ñu baax moo la defoon mbaxana mi wala moo def lépp waa kër maam Cheikh Anta moo def lépp kooku lu ma sol moom la macha allah waaye damay bañ mu def ko comme tailleur jogoy di nuyu waa New Boys ñi nga xam ne ñoo ma jàppale nee naa la jeune talent boo gis muy dox am na ñu ko dooleel ñi nga xam ne bi may xale ba nii mbay ñoom ñoo ma jàppale day metti ñoom ñu ne ma Mass ñoom pour ñoom benn artiste moo fi nekk muy Mass Comédie kon ñooñu aw ma seen fay di ma dooleel ba lii am tey kon maa ngi leen di nuyu di leen gërëm tamit bu ma jógee foofu damay dem ba sama dëkk Bambey ku ne xam ne ni Bambey laa def Mass danga may après dinaa la joxaat micro bi nga tàggatoo ñi nga xam ne ñooñu nga bëgg a tàggat ndax yaakaar naa ab liste nga fi défini nii Mbaye ñi ngi lay wax nga tàggatoo ak téléspectateurs yi lay seetaan waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñi seetaan sud bi muy siiwal moom ku nërta siiw rek moo fi dul ñëw waaw di leen sant bu baax di leen gërëm ndax bi ma ñëwee man damaa jàppoon ne TV5 sax lañ indi Touba far waado bu duggee damaa nga TV5 daa ñëw Touba ñëw leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal parce que bi ñëwee teraanga yi tubaarkàlla ndox meeg
yooyu lafar jooju dara manqué wut. ak accueillir xam nga gan accueillir. day neex ci xolam. day def ci moom loo xam ne dana ko jaral mu toog. waaw gan moom bu egsee na nga koy dalal rek. dana sedd xolam. kon maa leen di sant di leen gërëm. di sant ñi doon seetaan nag ñëpp. di sant sama sëriñ sama xarit sëriñ Gora Seck. muy ku baax nekk Touba. yaa Sonatel bi bu fekkee Ndakaaru la mi ngi nekk golf moo ma solal man. moo la solal sa moo ma solal jasineer bii. macha allah maa ngi koy sant di ko gërëm bu ma nekkee Ndakaaru du ma ragal dara. di siyaare magam Serigne Saliou Seck nga xam ne këram laa ne. appartement la may jox te bala maa yeewu mu dem wuti ndékki teg reer bi noonu maa ngi koy sant di ko gërëm. macha allah ñoo ngi koy sant di ko gërëm. El Hadji Mass dama lay jox nga tàggatoo ak sa fans yi. waaw avant loolu damay nuyu ñi nga xam ne ñoo ma dooleel nee naa la koo gis ku nekk. mu nekk jeune talent rek am na ñu ko jàppale. te defaguma dara nag mais ñi nga xam ne ñoo ma dooleel muy waa New Boys depuis ma nekk xale ba léegi ñu jàpp bàyyiwuñu jàpp nañu benn artiste rek moo am Sénégal muy Mass. chaque jour ñu may dooleel kon kenn du yéen. kenn du ñoom di nuyu Xelcom Couture Baye Sall gis nga fi mu génn Serigne Saliou waa kër Maam Cheikh Anta maa ngi koy nuyu moom tamit nit ku baax la nee naa la xoolal kenn du yow. kenn du bu ma moom jógee foofu damay dem Bambey. ku ne xam na ni Bambey laa dëkk. man Bambey laa dëkk doomu Bambey laa. jaar Médine nuyu gang bi. boo duggee Bambey damay nuyu sa mag boobu nga xam ne. ndeysaan nee na daf ma bëgg muy Biram Thiam. maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf. ndeysaan sama grand frère ndeysaan kontaan naa trop maa ngi nuyu ñëpp yaa ngeen jëf. El Hadji Mass bàyyil jooy yi sa tànk bi tane na wala taneegul yaa ko dàq jooy doo ñu may ci jooy bi doo ñu may ci jooy bi. mbay jooyal mbay da jooy ma jooy. xanaa damay génn plateau yi parce que lii mënuma ko continuer mbay. suñu technicien yaa ngi daanu ci suuf. ndax jooy yi macha allah nee naa la nii lay amee nee naa la saa su ne samedi bu jot à partir de 18h30 fii ci siiwal dañ leen di bégal di leen neexal macha allah gis ngeen plateau bi sama ñaan ñu njaañ yi ma ko àndaloon muy Mbaye Sapar ak El Hadji Mass. El Hadji Mass laa lay kontaan nañ trop ci invité bi. kontaan nañ nit ku oyof tamit. nee naa la nii lay doonee chaque samedi ngeen koy am fii ci siiwal TV ku ko kentaar xam nga kan laa yërëm ci abonné wu laal kolos bi chaque samedi ñu la koy may. nee naa la duggal nga abonné laal kolos bi wala nga dem suñu Instagram abonné ba tamit Twitter ñoo ngi fa da ngay dugg rek di siiwal TV mu daal di ñëw ngay jot information boo xam ne bépp buy daw ci àdduna bi di nga ko jotee foofu noonu. merci beaucoup. waaye maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen àndaloon téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñu ñuy seetaan fi nga xam ne moo di siiwal TV nee naa leen saa su ne dañuy def loo xam ne di ngeen ci bég di ngeen ci kontaan ndax yéen a tax ñu toog fii ñu toog macha allah waaye tamit du ma tëj te nuyuma ki nga xam ne moo ma habillé parce que dama xëy ne ko damay defi émission mu ne ma tey man maa lay solal muy El Hadji muy Mame Diarra Sylla nekk sama umpaañ sama séeri nijaay la kooku mooy séeri Mor Dieng macha allah yal na la yàlla bàyyeeg sama nijaay sëriñ la nag parce que sëñ Madiba Sylla mooy maamam nee naa ko sa maam moo nekkoon ci sëriñ Touba macha allah di nuyu magam Cheikh Sylla bàyyi ma nuyu ñi may nuyu ba pare bàyyi ma nuyu ñi may nuyu ba pare may ma réew bi rek Mass dag maa fekk may nuyu ñoo xam ne loolaa san samay sëriñ la waaye dama leen di kii ndax sëñ Madiba Sylla moo tax muy Cheikh Sylla ak Bach Sylla waa kër sëñ Madiba Sylla lañ di nekk mag ci Mame Diarra Sylla bi nga xam ne moom ma solal nii sama umpaañ la maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ne bëgg naa leen lan nga ñuy tëjalee comme ni ko Mass waxee di ziare sama yaay soxna Momi Kebe ndeysaan di jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ni màggal boo lafaree ba xam dem këram xam ni moo mën a màggal ndeysaan jàmbaar la ñuy gis ay vidéo bu nit ñi bi mu yeewi leen maa ngi koy sant bu baax a baax àggoon naa ci jéem a xaroo ko cëppeelu ci terrasse mu téye la waaye ba ma téye ba léegi nag génn naa ci xaroo yëpp loolu moom itam xaroo to ndeysaan noonu lay demee chaque samedi kon bay may ma ree bi Sénégal bëgg ñu xool may ñu ree bi après nga may fans yi benn tëjal la leen benn kii ree bi rek ñu may ñu ree bi
jàngeen jafe yi noonu ba samedi incha allah rabbi seen beneen émission ñu ànd ceeg ak beneen invité siiwal sa talent incha allah.